صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر bismillah barke borom Tuuba barke màggal gi salaatu lladi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maahin ma alxabsa wa safar assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen saar di leen baal ak di leen baal ak di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu tànd ak wér ñu fas yéene di kaat ak yéen ci seen yóbbalu safar sëriñ bi dafa wax ne wahabali rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bi kun wahabali rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bi kun Sëriñ Tuubaa nee na sama borom may na ma xam-xam boo xam ne njàng du ko maye ci barkeb kun fayakun la ma ko joxe suñ borom may na ma xam-xam boo xam ne njàng du ko maye ci barkeb kun fayakun la ma ko joxe wahabali rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bi kun yal nañu yàlla dafa dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf تفسيرا لدى الجن والبشر